soxna jaara buso turum dëgg di Mariama Buso. bu ne Mariama Buso nag xel day dem ci yaayu Isa maanaam Yeesu Krista pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci jàngu bi. moom soxna jaaratullahi Buso mi gane àdduna ci atum 1833 ci dëkk bii di Mbusoobe nekk nord-est bu Sénégal, plus précisément rattaché wu ak Padoon. doom si Muhammad Buso ak soxna Waalo Mbàkke. naa ne moom soxna jaara bi muy gën a nekk ndaw si la toppee yoon wi nga xam ne ay baayam fi leen toppoon ak ay maamam. maanaam famille soxna jaaratullahi Buso ñuy ràññeeku lañ woon ci wàllum diine ak topp sunnaas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dëggoom ak xër gum xër ci jaamu yàlla loolu taxoon na ñu koy tuddee jaaratullahi nag baatu arab la, mais boo ko indee ci langue olof mooy ki nga xam ne dafa dëkkaale ak yàlla. naa ne moom soxna jaara ku teeloon a wattu téereb yàlla bii di alquraanu karim ba noppi daan bind li nga xam ne mooy kaamin bi. maa ngi leen nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen canal YouTube, la chaîne qui vous raconte des histoires. et aussi bu fekkee ne da nga intéressé wu ci wàllum développement personnel maa ngi lay wax bienvenue, dalal ak jàmm, yaa ngi fi seen bu baax. aussi bu fekkee ne abonné go maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous soutenir. aussi di leen wax ngeen like vidéo bi, ngeen like ko naan nu ngeen koy gën a like YouTube di gën a jàllale vidéo bi. ci ay nettali wax nañu ne moom soxna maam jaara bind na kaamilu alxuraan bi lu mat ñeent fukki yoon ci ak dundam. nekk ci dund googu ba bi nga xam ne moom soxna maam jaara ci la war a demee kër borom këram di Mamor Anta Sali. noonu ci la soxna jaara waxee waxam ji siiw. ñoom soxna jaara mu wax ne dina am doom joo xam ne àdduna bi yépp dinañ ko coow. mu teg ci ne bu doon beneen yonente day judduwaat ci kaw suuf moom soxna jaara mooy nekk ki koy jóg. mën naa ne moom soxna maam jaara li mu doon ñaan yàlla jox na ko ba mu mat sëkk, ndax moom moo ñu indil ki ñuy ndamoo ku ñuy sagoo di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. et aussi mu nekkoon jigéen boo xam ne bu jàmbaare woon la ci da bànneexu. mën naa ne li mu warloo ak borom këram daf ko daan matal ba mu mat sëkk, comme ni ko jigéen yu baax yi daan defee. par exemple Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Fatima ak ñeneen. dinaa leen fi mettali yenn anecdote yoo xam ne taw na ci dundu soxna su sell soosu bi soxna jaaratullahi Buso. wax nañu ne moom soxna jaara bu masaan di liggéey da daan way benn way bi ñuy wax dalaa'ilul xayraati ngir jagleel ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wax nañu ne moom soxna jaara bu masaan a rooti ba ñëw, taalibe yi nga xam ne ñoo fare woon foofu dañu daan njëkkante ndox mi ngir barkeelu ci moom soxna jaara dafa demoon ba yegg ci benn dayoo boo xam ne raar na ñu koy gis ci jigéen. wax nañu ne am na bis moom soxna jaara mi war a togg ab ñam mais mat jafe woon ko torop. ci noonu ci la tasee gaal bi nga xam ne ci la daan def ay yéreem xambee ko ngir rek da bànneexu borom kër. am na bis Mamor Anta Sali teeloo soxna jaara benn sàkket dugg ci biir. noonu ci la Mamor Anta Sali fàttee ne teeloo woon na sàkket soxna jaaratullahi Buso. mën naa ne ci sàkket boobu la fanaan ngir rek topp ndigalu borom këram. bu ñëwee ci wàllum yar bi nga xam ne moom soxna jaara daan na ko yar njabootam. soxna jaara amoon na benn méthode bu extraordinaire boo xam ne moom la daan yaree ay doomam. parce que da daan dajale njabootam di waxtaan ak ñoom ci yàlla, di waxtaan ak ñoom ci jaar-jaaru nit ñu baax ñi, et aussi di waxtaan ak ñoom ci jaar-jaaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mën naa ne waxtaan yooyu mu daan amal ak ay njabootam impacté na leen bu baax a baax. loo tax moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi ñuy gën a nekk ndaw la tàmbalee roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir waxtaan yi nga xam ne mi ngi ko doon dégg ci waajuram boobu di soxna jaaratullahi
Buso am gundam gàtt na lool mais mel na ne ku dund 200 ans ndax liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko Sénégal ak jaloore yi nga xam ne def na ko fi. gars yi egsi nañ ci fin vidéo bi bu fekkee ne abonné boobu léegi maa ngi lay suggérer nga abonné like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous soutenir. gars yi jàmm ci yéen ba beneen vidéo.